رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, comme je vous l'avais dit, maintenant on est avec Masalikul Jinan, qui est un livre dont Cheikh Ahmadou Bamba a nommé ce nom qui est Masalikul Jinan, qui veut tout simplement dire les itinéraires du paradis. buñ ko bëggee wax ci wolof dañu naan mooy yoon yi nga xam ne mooy wommate jëmee ci àjjana. Donc ça traite de soufisme. Avant de continuer, on va vous lire le sommaire. maanaam bala ñuy continuer danañ leen wax téere bi yan pàcc maanaam yan partie ñoo ko seq lan ak lan la ñuy waxtaane ci buñ ko toppee benn par benn thème par thème ba mu jeex incha allah rabbi. D'abord on a l'introduction, c'est-à-dire le préambule qui traite la sagesse profonde en citation. Ensuite les actes de dévotion par lesquels on vivifie le temps, le jeûne, fii sëñ bi dana ci leeral ci koor, le wird ou les litanies, zikr yi jëm ci wàllum évocation tudd yàlla seen taxawaay dina ko waxtaane, ainsi que le zikr ou l'évocation, le fikr ou la méditation, maanaam fikr mooy di fàttaliku yàlla, di méditer wu di dem ci yàlla ak njariñam dana ci ñëw, l'aumône et la bonté fraternelle, lu jëm ci sarax ak baatu ak yaatu yéwén daal loolu aussi sëñ bi dina ci ñëw, la lecture du Coran et questions relatives, njàngum alxuraan ak question yi nga xamante ni ñoo ci wékku sëñ Tuubaa dina ci ñëw. waaw ñu jàll ci beneen partie, beneen thème di la mystique. waaw donc fii mën nañu ne chapitre 1 sëñ bi daf ko jëmale ci li ñuy wax les créatures. waaw maanaam dana jëm ci d'abord on va parler de Satan, mais aussi l'âme charnelle. waaw l'âme charnelle mooy bakkan bi nga xam ne moo lay xëri ci lu baax rek jëmale ci lu bon. Il va aussi parler le bas monde fii ci àdduna. Il va parler aussi les créatures humaines, dana wax ci nit ñi, mais l'action dévote ñu wax jëf. Chapitre 2 ça porte sur les vices graves, mooy jikko yu bon yi. waaw lu ci demee ne les vices apparents mooy jikko yu bon yi ñu feeñal, les vices cachés jikko yu bon yi nga xam ne day nëbbu, certains remèdes et vices en détail. waaw lenn ci saafara ak yenn ci ñaaw-ñaaw yi ci leeral. L'orgueil mooy rëy, la honte naturelle li ñu wax pudeur, kersa daal, kersa gi nga xam ne diine moo ko waral, la fierté. waaw dana ci ñëw, dana wax ci présomption, waaw l'ostentation ou le ciment li ñu wax maanaam ngistal mooy riya, la jalousie ou le hasard, safla ou le asad ci arabe la baatu asad mooy soxor wala ngay ñee nit, la haine ou le hit moom it ci loolu lay wax, la méchanceté mooy soxor moom it ci loolu lay wax, la pleurnicherie mooy kuy defe naa kuy jooytu rek di jàmmat, la passion pour le bas monde topp àdduna rek bëgg àdduna gu metti, le mauvais caractère jikko ju bon, le défaut d'impatience koo xamante nii du muñ. Chapitre 3 Sëñ Tuubaa nous parle sur les qualités et la bonne conduite. Les qualités et la bonne conduite. D'abord il va nous parler la conduite extérieure vis-à-vis des hommes, la conduite intérieure vis-à-vis d'Allah, la reconnaissance envers Allah. waaw li ñu wax tamit mooy sant fàttaliku yàlla, le shukru sant yàlla, dellu ci yàlla, reconnaissance jëmale ci yàlla, la longanimité ou le sabre muñ, les conditions de la perfection de l'invocation, yoon yi nga xam ne ci nga war a jaar ngir tudd gi nga tudd yàlla mën a barkeel yàlla nangu ko, les moments où Allah exauce les vœux, waxtu yàlla nangu ñaani, les lieux où Allah exauce les vœux, bërëb yi nga xam ne yàlla dafay nangu ñaan, les personnes à qui on exauce les vœux, yan melokaan la nit di am bañ koy nangu ñaanam, la reconnaissance envers Allah mooy reconnaissance jëmale ci yàlla, quelques œuvres utiles pour sur la base des sourates coraniques, yenn ci njariñu saaru alxuraan yi Sëñ Tuubaa aussi dina ci ñëw incha allah rabbi. Donc loolu mooy sommaire Masalikul Jinaan. incha allah rabbi da ngeen ci ànd ak seen YouTube dem ci partie par partie bu ci nekk dana ko waxtaanee ak la ca yi nga neel ñu bokk ko ak yéen. waxfir zunubi wa zunubal muslimin wal muslimat ya afuur ya muhin bi jaahi afdali wara muhammad wa xaqi shahri ramadan am jadi.